tontu nga ko. defoon nañ ko daaw wàññiwul dara ren ñu defaat ko gëm nañ ne du wàññi dara. daaw defe naa mbir yi gënoon naa raglu ci la nit ñi gënoon ragal feebar bi ñu ci bari tiitoon ñu jël seeni matuwaay dem màggali biñ ko defee bi mu weesoo gisuñ benn yoon lañ doon ragal ndax jàngatkat yu baree bari dañ doon wax de attention bu ñu jógee ci màggal gi il faut ñu xaar lu mu néew ñaari fan pour mën a xool ba xam ndax am na effet bu mu defam déet far mu jaare fa lépp jaare fa tàbbi géej loolu nga xam ne moom moo amoon daaw loolu waral ren daanaka jëlaluñ ko sax benn solo si ña ragaloon doon wax ne bu leen dem daaw ren defe naa kenn discours yu mel noonu bariwul lu mu jib ba tax na ren ñu bari dem nañu te alhamdulilah fa mu jaaroon daaw gëm nañ ne ren fa lay jaaraat mbir yi ca njëlbeen nga laa waxoon ne buñ ci génnee loxo yàlla du sotti ndax balaa lenn doo ngay tax yàlla teggi ko mooy tuub ak saraxe dellu ci yàlla saraxe ak ñaan lii mooy teggi balaa te lu mu ci manti doon màggal gi daf koy jëmmal beneen xewu diine buñ mën ci def it daf koy jëmmal lu mu néew dana am ñu fa jàng ay turu yàlla jéggalu ko danañ togg ay ñam saraxe ko danañu tuub ala kulli xaalin kon tuub dellu ci yàlla toggi ñam saraxe ko baalu yàlla sunuy bàkkaar loolu bokk na ci li nga xam ne nii dana teggi lii di balaa waaye balaa bu toll ni li ñu tudd bu fekkee ñëw na ci réew mi kenn ku nekk toog sa kër jàpp sa njàmbur en tant que ay jullit du noonu la ñuy régler solution bu fekkee ne am na beneen côté bu kër docteur am ne seeni matuwaay ci seen xam-xam raxas leen loxo yi bu leen dajaloo ci seen yenn wax yi soriwante leen raxas leen loxo yi takk leen masque loolu ñu def koy at première vague ba lañ ñu tàmbali woon wax lu mel noonu bu leen dajaloo raxas seen loxo raxas leen seeni loxo takk leen masque ñu raxas loxo ba suñ loxo yi futt takki masque ba ñun ñëpp suñ problème mu nooyi ñu am ko noonu laa ko doon faral di waxee tëju suñ kër yi ba sonn mais ñu toog ba mu yàgg ñu ne ñu deuxième vague ñëw na ba léegi ñu ne ñu troisième jamono yi ñu ngi ñuy annoncé naan waaj leen quatrième mën naa dikk mais fas wi nga xam ne nii war nga ko te du jël pee mukk mais da nga koy changé jël beneen fas te fas wa ca njëlbeen nga laa waxoon ne en tant que ay jullit munuñu lu dul dellu ci néegu yàlla yi munuñu lu dul dellu ci yàlla torox lu tuub ndax nag mbir yi bu ñu xoolee ba ci biir dañuy gis ne donte ay loxo dugg na ci ñi xam ci wàllu googu gis nañ ni feebar bi ay loxo yi nit dugg nañ ci waaye bu ci ay loxo yi nit duggoon yi tamit dem na ba ëpp leen léegi nag bul ëppee aw nit laysa laha min dunillahi kaashifa wolof day wax ni arab yi sax ñoo ko doon wax wolof yi firi ko buum bu dangee dañ koy yeew ci bopp kuy buum bu dangee dañ koy yeew ci bopp kuy su demee ba docteurs yi professeurs yi borom xeltukat yi ci wàllu santé ñëpp wedam réew yi nga xam ne ñoo gën a aay ci wàllu santé bu fekkoon feebar bi set discipline bañ a dajaloo nangam mooy tax mu jeex ci àdduna bi kon jeex na Europe jeex na États-Unis jeex na feneen ak feneen waaye réew yooyu nga xam ne matuwaay yu nekk jël nañ ko koo ci gis ñemewu la dox te takkul masque du nuyu kenn du ñu dajaloo wante respecté nañ loolu nga xam ne ñun africains yi respecté wuñu ko fekkee ne seen réew la feebar ba tollee ni mu toll kon nun neneen lañ waroon a jëlee suñuy matuwaay lu bokk la ñu roy Occident bi ndax nag li wér te wér mooy feebar bi doonte juddowul Sénégal mais bu ñëwee Sénégal liñ naan feebar bi dafay miitewu ala kulli xaalin réew mum ñëw li war a faj feebar bi Sénégal gii nii suñ gëstu woon fi lay bàyyee ko te am na ay tegtal ñu bari ñu feebar bi dal ñoo xam ne ay garab wala fii leen di faj te effectivement yeneen bi waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon suufa sunu dëkk tuflitu ñenn ci nun mooy saafara sunuy jàngoro ci kàttanu yàlla borom xam-xam yi jàngat nañ lu bari ci lu tax mu ne turbatu ardina bi riqi baadina suufa sunu dëkk ñu gis ne ndekete kon nit ki heure bu feebaree ci réew moom cosaanoo la ko war a faj garab ga yàlla saxal na ko ca réew ma nga xam ne moom la nekk tout à fait kon corona bi bu dalee nit fii ci Sénégal garab gi ko yàlla war a faj yàlla saxal na ko fii ci Sénégal benn mu xam ko wala mu ñàkk koo xam moo tax bëri nañ ñu mu dal fii nii seen yenn garab yi cosaan yi lañ jël jëfandikoo ko yàlla defal leen ci sutura léegi noonu nga xamee ne ci garabu cosaan yi am na ko koy jëfandikoo yàlla defal ko sutura am na koo xam ne allahumma am dogam bu mu jàng def ay léemaayam ay muslaayam ci la ko yàlla musalee ci feebar bi donte nag yàlla mooy musale waaye musalee maanaam ci loolu la jaar yàlla musalee ko kon bu ñu gisee ne yenn événement diine yi bu ñu fa demee dañuy jàng alquran julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan
ñu gis ne loolu en tant que jullit am na lu mu ko mën a jëriñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne alxadaru laa yuxni shay'an min alqadar wattandiku du mën a jëriñ dara ci feebar waaye inna du'a yanfa'u mimma nadal wa mimma lam yandil ñaan nag dana jëriñ ci li wàcc ak li wàccagul am na beneen xadis boo xam ne nii nee na dogal bi bu nammee wàcc lenn mënula tax mu wàcc mais bu ñaan dikkee dafay gàttandu dogal bi bu jógee ko ci asamaan di wàcc nga ñaan yàlla mu nangu ñaan gi dafay gàttandu dogal bi nee na fa huma yata'alajaani ila yawm alqiyam dogal bi ak ñaan gi nga ñaan fa la ñu nekk di bëre ba yawm alqiyam dogal bi di wàcc kon nga gis ne jullit yenn balaa yi buy wàcc du sukkandiku rek ci raxasul toogal sa kër jàppal sa njàmbur takkali masque yooyu sabablu la sëriñ Babacar Si nag radiallahu taala anhu moo daan wax ne tarku tasabbubi qul min su ima adamin sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya toog ne du ma def dara du ma sabablu mu ne loolu moom ñàkki teggin yàlla la mu ne sabablul nag waaye nag bu ci sukkandiku de bul ne li ma tooga tax ma mucc bul ne li ma takk maska tax ma déedéet yooyu yëpp am na ku ko def te mucc am na ko am dafa doon wax tout le temps nit ñi dañoo ñàkk teggin sénégalais yi amuñu discipline ba ñu leen takk leen masque du ko takk moom ñaari masque la daan takk feebar bi mujj na ko dal ñaari masque la daan tegale feebar bi mujj na ko dal kon nga xam ne du yooyu mooy musale waaye nag ca dëgg soo gisee feebar bi ni ñu ko doon annoncé ak Sénégal li mu fi defagum boobu ba léegi ñuy wax lu jege ñaari at ba léegi waxagu ñaari junne nit ñu mu faat plus cas yi nga xam ne ñu bari nee na dañ ko cee dugal te bokk ci nga war a xam ne am na waaw ma ne matagul ñaari junne ci li chiffres yi nga xam ne moom la ñu joxe matagul ñaari junne bakkan yi mu faat léegi ñaari yi bu ñu koy junne bakkan ci ñaari at mais loolu c'est bon ndax bu duloon feebar bi sax nit ñaa ngi faatu il faut que les gens meurent waaw bu duloon feebar bi armée li yoo fi heure boo ñëwaan yaa ngi fekk nit ñaa ngi dugg ak a génn ñu leen di sang ak suul cancer li mu rey corona reyu ko siburu li mu rey corona reyu ko grippe li mu rey corona reyu ko yeneen i feebar yu baree bari li ñu rey ci année bi corona reyu ko 250 milliards de francs CFA mu nekk rek chiffre boo xam ne mun nañu wax ne mun nañ ko wax ne dugg na foofu le si Touba ngir rek waajaayu màggal geek lépp lu ci topp mu nekk somme boo xam ne bu takku boo xam ne rek mun nañu wax ne en moins d'une semaine dugg na foofu Touba te Sénégal dañuy gis ne carrément jàng nañ tubaab économiste yaa ngi fi mais si wàllum développement wala sax yokk suñu koomi dëkk dafa poser problème gis nga rapport bi nga xam ne ANSD génne na ko di xam ne fu mu toll ni population sénégalaise bi dañoo gën a ndóol mu nekk ay chiffres yoo xam ne sax kii nga xam ne mooy ministre bu yor wàllum économie jéem na ko weddi mais waaye dans la réalité des faits moom ñëpp xam ne ni Sénégal fu mu toll ni ndóol bi tar na fi lool rawatina contexte Covid 19 bi nga xam ne moom la ñuy dund tey le modèle économique mouridisme est-ce que waruñu see sukkandiku pour Sénégalais yi mun a am benn ouf de soulagement par rapport ak seen nekkin parce que on a comme l'impression comme ni nga koy waxee école tubaab bi aussi dafa lajji wala sax modèle économique européen bi nga xam ne à chaque fois dañu koy jaay koleewul ak suñu réalité. waaw dañuy gëmloo yu gëmuwul. xam nga yéen jàngkat tubaab bi yéen a ñu nax ba gëm loolu ne ñun ñu jàng alxuraan jàng daara mënuñoo développer le réew. déet waay. ah oui bien sûr mas naa ko wax ci benn émission DTV. ma ne leen tey kan moo nu mën a gëmloo ne Serigne Mountakha Mbacké mi ku ko dénk Sénégal mënu ko doxal. mooy jamono yi événement mbirum mars boobu weesoo. ba yu ci bari mu dox ko ci ànd ak ñi mu ci àndaloon. ba yàlla wis ci ndox mu sedd. mu mën a wax ak opposant ñu déggal ko mën a wax ak pouvoir ñu déggal ko ba yàlla delloo si jàmm ci réew mi léegi kan moo ñu mën a gëmloo ne non sëñ bi dafa war a toog rek ci deram yem ca amul dara loo xam ne nii war na ko def lu dul ku bëgg a ñaan lu nga ñëw mu ñaanal la ku am soxla nga ñëw diis ko mu conseiller la ca ñaanal la nga dem mais waruñoo jiite dara naxaate yooyu lañ war a dindi ci suñu bopp yi am réew munuñ ko njuba koy doxal mais du ay jàng nga tubaab ak jàng nga anglais 60 ba léegi jàngkat tubaab yi fi nekk kuñ fal ba folli ko ñu ne këpp na kees ba léegi seen kees gi weexalaguñ ko dañ ko noiral kees noir rek ngay dégg ba léegi nanguwuñ kees gi blanc léegi kon lan mooy suñu problème bañ jàpp ne ñiy jàng tubaab te heure bu ñu faloo ñu leen di auditer topp ay traak OFNAC di jug ak yeneen i kuréel yi nga xam ne nii ñooy topp yu mel noonu di topp ñu mel noonu ñi ñuy topp tout le temps mooy ñan ñi jógee koo ci école bi
léegi ñu naan ñoo gëm loo rek Sénégal day jëm kanam il faut que ñu jàng tubaab li nga wax noonu mais li xew ci màggal gi ak li xew ci événement diine yi weddi na ko naka lañ mën a waxee lu mat 200 et quelques milliards yu génnee ci màggal gi lan moo indi màggal gi ñu woote ko nit ñi mën a wuy see noonu ñu mën a am pouvoir bu toll ni woo aw nit ci benn bis ñu wuy si mën a def chiffre d'affaires na centaine milliards mais ñooñu ku leen dégg Sénégal mënuñ ko doxal ñu gëm loolu ñu loolu yooyu ay caaxaan la Serigne Saliou Mbacké yàlla na ko yàlla dolli njéggal ak yërmande dañu wax ne Abdoulaye Wade dafa ko mos a seet si bi mu ko seetsee ne ko Mbacké man de dama bëggoon ndongo yi ci daara ji boobu ndongo yaa ngi Xelkom ñu jéem a seet daal nu ñu def ba bu ñu jógee ko ci daara ji ñu mën a am métier ñu mën a am métier mooy Sénégalais yu bari li ñu gëm léegi rek te muy musiba te muy yëfu caaxaan mooy gëm ne ku jógee ko ci daara ji du am métier ku mel ne Makhtar Sarr pour man mii aw ma métier maanaam man mi jógee koo ci daara ji léegi jàng ubbi naa sama daara di jàngale pour man loolu du métier léegi ñu nar dañoo gëm loo ne ku génnee ci daara ji rek da nga war a uti métier lu mel noonu la Abdoulaye Wade gëmoon wax ko Serigne Saliou bi nga ko waxee Serigne Saliou ne ko man de loolu dana ma jaaxal ndax ñaari métier yi man ci réew mi de dama gisul ko ci man ndongo daara yi muy mbay mi ak commerce bi mbay mi ak commerce bi mais ñu xool ñu ko organiser rek peut-être foofu lay jàng tubaab bi di amee solo aussi wala gisoo loolu déedéet ameewu fa benn solo baykat moom nawet bi jàngkat tubaab dara la ko ci apporté ndox mi yàllaa koy wàcce moom xam na nu ñuy jiyee baykat yépp ay mais boo bayee ba pare certes produit brut ngay am xam nga fan la seen problème nekk buñ bayee ba pare jàngkat tubaab bi leb leen bañ ko fay foofu doo ngay seen problème mais bu fekkoon dañoo bay jàngkat tubaab bi jël seen mbay fay leen seen xaalis réew mi léegi tey mais par rapport ak transformation produit bi wala sa loolu après jàngkat tubaab bi nañ ko defi mais bu dee Sénégal ke transformation moom lu ci bëri dañ koy génne réew mi loolu ba tey seen échec gu jàngkat tubaab bi nekk Sénégal la ndax ba léegi bu fekkee baykat yi yu ñu leen jox diw leen rek ngeen ci mën a defar amul leneen lu ngeen am ci ay usines yu mën a produire yu baykat yi bay yooyu seen échec la mais bu fekkee ci wàllu économiquement ci sénégalais yi ñu ngay bay dugub ñu ngay bay gerte ñu ngay bay mboq ñu ngay bay leneen ak leneen di ko dundee loolu développement foofu la tàmbalee foofu la yam Sénégal bi mu mel Ndakaaru bi mu melee nii ci marchand ambulant mooy bi àll bi doxatul te àll bi li mu doxatul yëpp gouvernement bi ñoo rey mbay mi ni ñu waroon a jàppalee baykat yi keroog rek bi ñu nekkee Touba ci màggal gi mag waa aar daara yi ñu ngi toog di waxtaan di ko wax fekk ñu dugg bu baax ci jiwu beeg ni ñu koy joxeeg lu xóor yu bari yu ci nekk ñu wax ba tënk benn wax ju am solo mooy gouvernement bi dafa waroon a jël dogalu arrêté lépp lu jëm ci joxe subvention ci wàllu jiwu ne léegi joxeetul engrais joxeetul jiwu joxeetul dara léegi ku bëgg a bay demal nga utali sa bopp jiwu léegi nag gouvernement lenn dong lay warlu mooy buñ bayee ba nawet bi wàcc mu teg prix bu baax dana ko jëndee gerte gi su ko defoon dana motiver baykat yëpp njublan gi ne woon ci suuf yëpp gars yi di lekk milliards yi état bi di ci jàppale ñenn ñi pour ñu lekk ko loolu dana dàkk waaye modèle bi nga xam ne nii moom la Serigne Saliou waxoon Abdoulaye Wade mooy xamal ko ne ko gisuma ñaar yi ku ci man ndongo daara yi muy commerce bi ak mbay mi mais Touba lañ fay wax ne génn na fa ci milliards yu bari lu ko génnee ci bis bi commerce bi kese la du leneen njaay ak jënd Sénégal lépp léegi jaay ak jënd la léegi nag lu mel noonu le bu fekkee loolu dong mën na tax am réew développé bu mën a génnee ci benn bi chiffre d'affaires centaine milliards mais buñ ko jëlee gën ko valoriser te valoriser weesuwul tegu ci njub du lenn tegu ci njub kese la ministre bi yor wàllu commerce nangam commerce bu fekkoon ne lépp tegu na ci yoon nit ñi seen juuti yi muy delluwaat ci ñoom la ñu leen dagg ci ay taxes muy delluwaat ci ñoom ba léegi dana am fenn fu mu féete waaye daal pour daaneel ci sa laaj bi nga ma laaj économie gu réew mi lu yomba gérer la mu jëm kanam lenn doo nga koy gérer mooy njub te ndongo daara yi nag buñ leen jàngalee xam-xam ba noppi njub la ñuy def ci ñoom ba loo leen dénk ñu jàpp ne alalu mbooloo la mais kenn du jël alalu mbooloo tëdd ci mais waaye oustaz aussi boo bëggee jël jàngkati tubaab yëpp jàpp ne dañoo jubadi njàng ndongo daara yi rek ñoo jub la aussi ça pose problème aussi bu ñu ne wuub parce que des fois ndongo daara yi aussi ñu dégg leen si mbir yoo xam ne aussi nit ku jub di nga ko si dégg aussi oustaz dama ne bu ñu ne wuub ku ne bokk ma ci yaay sàcc ba su ma ne jàngkat tubaab yi ñi jub xam nañ seen bopp bokkuñ ci waaw bu ma ne buñ ne wuub moom ku nekkul sàcc rek jarul ngay kaas ala kulli xaalin waxuma ne jàngkat tubaab yëpp bon waaye su ma ne jàngkat tubaab yi xam nañ ñi may waxal Sénégal ñun lañu fi audité ñu lekk ay 100 millions wala 100 milliards réew mi 100 et quelques milliards amul politiciens yi ñu ko fi toppee yu ko lekk
heure bu nekk ñuy wax ne jënd nañ kuddu ci nangam kuddu. waaye des fois yéen tamit seen association religieuse yeeg ak jumaa mën nañoo lekki million mais ay milliards moom jàngkat tubaab yee ko lekk joxagut ay milliards yu ngeen gérer rek. waaw moo tax nag ñu war ñu koo jox ñu xool ba xam. pour yéen tamit ngeen lekk. déedéet ñu xool ba xam kay di fa xalaatuma ñu lekk. d'accord mais oustaz ku wax màggal Touba aussi da ngay gis ne benn forte représentation wala sax ni ma la ko mën a waxee ci wolof da ngay gis politiciens yi di fay jaabante bu baax mu mel ni comme dañ fa dem pour rafetal seen image pour sénégalais yi gën leen xam wala sax ñii di murit yi gën leen bàyyi xel gis nga président de la république Macky Sall diggé yu mu fa def par rapport ak li nga xam ne mooy assainissement bi wàllum kujje bi aussi gis nañ aussi par rapport ak ñi nga xam ne mooy yeewi askan bi mun nañu wax ñoom ñëpp dañoo bàbbeeku dem foofu le Touba mu mel ni comme benn occasion la pour politiciens yi aussi non seulement ñu ziyaare ñi nga xam ne mooy xalif bi waaye gën a dëggal seen bopp foofu le ci dëkk bu tedd bi. waaw ni nga ko gisee la ko ñëpp gisee te noonu loolu yàgg na ci réew mi. mais loolu du naxe mbaay aussi. yàgg na ci réew mi du lu bees. daa fekk nag ku ne rek na nga duggee ci mbir yi maanaam li Yonent bi wax ne innamal a'maalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa ne jëf yëpp mi ngi aju ci yéene ku ne li mu yéene loolu la ko yàllay fay. ku dem ngir uti yàlla ko yonentam ak njàngaleem Serigne Touba moom woote ci sant le ko yàlla da nga ko fa am. waaye ku dem tamit ngir uti fa tur rek nga fay jëlee. ala kulli xaalin. ba tax na mënuma guddal ci loolu. moom daal ku ne la nga fa uti rek nga fay am. président Macky Sall ñu bëri jàpp ne dafa dem foofu def opération de charme parce que dëkk bii di Touba nekk na ci dëkk boo xam ne aussi